mbokk internet yi ñu ngi leen share bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gal ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen nekk aussi di bàyyi seeni ay commentaires. suñu gayndee jigéen ñi amaguñ fukki at ak juróom-ñaar jàppale ñoom ñoo daanoon ca ale ba nag ñetti bal ci benn équipe benn mooy Liberia malheureusement nag dañ leen mujjee daan nag foofee ca Monrovia ñaari bal ci dara kon malheureusement duñu mën a qualifier ci li nga mooy soxal mondial U17 bu fekkee lii nga xam ne mooy 24e journée bu Ligue 2 bi doon nañu wéyalee seen ay joonte ñu gën cee nemmeeku ndam bu am solo bi nga ASEL am na ko devant Amitié benn bal ci dara Kër Madior nag ñoom nag dañoo doxantu ci kaw NGB ñaari taal yi jàpp leen 6-1 ek ndam bu am solo boobee nag dina leen may lueur d'espoir pour ñu desandi ci Ligue 2 bi ñu maintenir Thiès FC nag Ndiambour moo ko fekki daan ko benn bal ci dara. et que li ngeen mën a jàpp mooy classement bi seere na lool ndax 4 équipes ñoo am possibilité ci li nga mooy liggéey bi ndax dañuy yokk équipe bi. kon ci ñooñee ñu mën cee jàpp ne AS Walidane mooy leader avec 40 points même nombre de points que Oslo di deuxième AS Douanes di moo nekk ci ñetteel toog avec 38 points HLM de Dakar 36 ASEL di cinquième am na 35 points kon rien n'est encore joué ci li nga xam ne mooy liggéey bi ñu mën cee jàpp ne AS Pikine am na ndam bu am solo devant Teungueth FC bi di leader ñetti bal ci benn waaye bii bi nga xam ne war ngeen ko jàpp nag bii bu taaru lool. mooy Ibrahima Dieng ñu gën nga xam ci Polota mu dugal bii bu rëy comme ni nga à 45 mètres fekkee Casa Sport dafay mujj témbooy Stade Mbour ñaari bal ci ñaar malheureusement Jaraaf profité wul ndax ñoom dañuy témboo ak Jamono 0 bi partout Sonacos aussi même score la tàqaliko ak US Ouakam ñu jàpp ci classement bi Teungueth FC toujours mooy leader avec 46 points mu rawee na 4 points Jaraaf de Malick Daf comme niñ ko fësale waaye championnat bi bu fi yemoon Stade Mbour ak Jambaar ñooy dem ci Ligue 2 bi. classement des meilleurs buteurs Mbaye Jean Ndiaye toujours 4 moo fi bàyyi 8 buts yi kenn mënu ko raw moom mi nga xam ne quitté na TFC ci première partie saison utile ci Pologne liñ fësal buñ soxandikoo ci Galsen Pro ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam nag 7 buts dong lañ am kon kat luñ mënti wax mooy que kat vraiment efficacité bi des na lool ci suñuy attaquant. Zamalek d'Ibrahima Ndiaye ñoo remporté lii mooy la coupe de la confédération africaine ñu daan RS Berkane benn bal ci dara ca ale ba nag ñoom ñoo nërmeelu woon malgré que 2-1 waaye nag bii boobee dafay compter loolee moo leen may ñu gàddu seen 12e trophée continental ci seen taarix. ñu utali tugal li ngeen ci gën a jàpp mooy que Brest moom dafay jonte lii mooy Ligue des champions bu fekkee les meilleurs luy mooy que Lorient dañuy dem ci Ligue 2 bi Olympique Lyon assuré na loolee ñu naan une place européenne. malheureusement Olympique de Marseille voilà du doxal ci li nga xam ne mooy jonte européenne la saison prochaine malgré que dem nañ ba ci demi-finale waaye nag saison boobu difficile lañ tudd kon liñ mën a wax mooy que voilà une journée folle en termes de suspense comme ni nga ko fësalee et que dañuy tàmbali club bi nga xam ne moom mooy Brest mooy daan 3-0 et que mu profité ci faux pas bu lit bi dafay témbo ak Nice ñaari bal ci ñaar loolee may la ñu doxal ci Ligue des Champions bu leen ci seen taarix. et que keer remonté des Lyonnais de la Casa bi nga xam ne moom mi ngi wéyal di la ko caaxi ñooy daan Strasbourg comme ni nga fësale ñaari bal ci benn loolee moo leen may ñu doxal ci compétition européenne yi et que nag bii boobu Strasbourg boobee Habib Diarra moo la ko caaxi comme ni nga fësale ci kayitu xibaar yi. Lorient bi nga xam ne voilà était tout proche moo espéré doxal ci li nga xam mooy place barrage yi si malheureusement loolee du antu naam ñoo daan kat daan yu yàgg club bi mooy keneen ma Fouta de Moro Diaw juróomi bal ci dara Bamba Dieng amal doublé waaye loolee di suffire buñ ci tegoon benn but petit but boobee muy 6-0 malheureusement du mën a antu ndax 5 lañ mujjee daan kon heureusement pour Metz benn Paris moo jaar seen kaw naam ñaari bal ci dara waaye ñoom dinañ doxal ci li nga xam ne mooy barrage bi bu ko defee ñu xëccu descendre ci Ligue 1 bi. et que Monaco de Krépin Diatta daan ñeenti bal ci dara Nantes et que nag jogante boobee nag liñ ci gën a ràññee mooy ki nga xam mooy Mohamed Camara bi nga xam ne mooy doomu malien boobee. comme que ñoom kat dañuy indi jàppale ci wàllum homophobie jàpp leen bu baax nag seen journée booba ñu amal am na yenn jullit ci participer waaye moom fulam dong la am mooy que fu ñu def ko arc-en-ciel boobee pour promouvoir naan dañuy indi jàppale wàllum borom ñaari tur yooyee moom kat daka def ay escorte su bu ko defee kan mun na bul nu mel loolee nag pexe la ci yeneen jours yi prochaine fois bu fekkee kat seen ay club dañuy sàkku ñoom sol maillot boobee nañ def ni Mohamed Camara bi nga xam ne geste boobee ñu bëri salué nañ ko. et que pour terminer Marseille bi am di doxal ci compétition européenne yi jàppale nag gëj na gis lu ñu mel depuis 4 ans
foofee ca Angleterre liñ gën a mën a jàpp mooy que kii mooy Idrissa Gana Gueye mu dugal benn coup franc bi am nañ ko dévier waaye nag def na saison bu monstrueux 4 buts en tant que milieu sentinelle et que jàppale ñi ngi fësal ne kat moom sax dafay xatim contrat avec les Toffees waaye jàppaleen Arsenal moo leen mujjee daan ñaari bal ci benn naam saison bu vraiment parfait la Gunners yi def am nañ 89 points et que boobee mooy seen deuxième meilleur nombre de points ci seen taarix ba tax na ko kay di Kai Havertz mu ne nag parfois li nga xam mooy football nag waxul dëgg waaye nag voilà faw ñu nangu ko football nag wax na dëgg ci côté citizen yi mérité nañ bu baax seen raay boobee ndax ñoom ñooy mujjee daan sax club boobee di West Ham comme ni nga ko fësale ñetti bal ci benn ci noonu nag ñooy club gulet wala boog ñooy premier club bi nga xam ne depuis que bañ créé ligue boobee mooy que foot anglaise boobee 1988 ñu tegle ko ñeenti yoon lu kenn mësul def ci taarix. waaye kër di de Phil Foden bi nga ne moo amal doublé jàpp nañ ci saison bi en Premier League meilleur joueur sax lañ ko tabboon maa ngi leen di koy fàttali 19 bi mu amal 8 passes décisives bu fekkee Manchester United dafay terminer 8e ci li mooy English Premier League bi ek loolee nag moom moo gën a bon ci seen ay place ci taarixu club boobee en championnat anglais bu fekkee David Moyes bi am dafay quitté West Ham jàpp leen mu ne nag. ndax mën nañ ko seen tubaab mu ñëwaat ci club Hammers yooyu une troisième fois ndax moom mës na fa jógee mu ñëwaat waaye nag pour mu ñëwaat fa mu ne pourquoi pas loole mën a nekk. et que fin d'une ère kenn mooy Jurgen Klopp tàggatoo nag supporteru Liverpool yi comme ni nga ko fësalee jàppale nag ci palmarèsam 491 matchs 299 victoires 109 matchs nuls et que mu am 83 défaites mu gàddu Ligue des champions ak yeneen trophée yu ci mën a FA Cup Community Shield kon am na juróom-ñetti raaya. ñoom ñoo yéegandoo ci Premier League bi ñoom nag ñooy delluwaat ci li ngeen mooy championship bi mooy que Burnley Sheffield United ak Luton Town bi nga xam ne officialisé nañ wàccam waaye heureusement pour Nottingham Forest bi nga xam dañuy descendi ci li nga xam ne mooy Premier League bi. Crystal Palace daan yu ya Aston Villa juróomi bal ci dara waaye kooke di Mateta muy wala boog Jean-Philippe Mateta pour bien préciser moom ngi wéyale yoonam doomu français boobu am na 16 bi mu amal 4 passes décisives et que depuis que technicien allemand boobee di Glasner ba fa ñëwee voilà il a marqué plus de buts en Premier League que yeneen joueurs yi nga xam ne ñu ngi ci peloton de tête bi pour xëcc meilleur buteur jàppaleen moom au total am na 13 bi waaye nag kii nga xam ne mooy gàddu raay boobee sans doute mooy Erling Haaland. kon table finale pour résumer nii la ñi qualifié Ligue des champions mooy que Man City Arsenal Liverpool Aston Villa Europa League Tottenham Chelsea ci kaw nag Man City remporté li ngeen mooy FA Cup bi pour préciser waaye ñoom pour l'instant li ngeen mooy Conference League bi la ñuy doxal bu fekkee aussi Newcastle City gàddu na loolee di FA Cup bi ñoom dinañ doxal ci Conference League bi kon ça dépend wala boog seen sort dafay dépendre ci équipe bu Pep Guardiola boobee. et que ñu desandi ci technicien espagnol boobee ci ay kàddoom ginnaaw bañ gàddoo raay boobee di Premier League mu ne nag contrat bu jeexee juin 2025 nag wóorul nag mu wéyle avec les Citizens bi nga xam ne dina fa bàyyi ay jaloore bu fa quitté ndax Alex Ferguson donc kat moo ëpp ay raay en tant que coach su foofee ci Angleterre ci English Premier League bi pour rappel am na 13 avec Manchester United Pep Guardiola am na 5 trophées waaye nag bu ñu xoolee at yi nag xam ngeen ne nag Pep Guardiola voilà quoi qu'on dise fait partie des meilleurs. Thiago Silva tàggatu na supporteru Chelsea am ndokkale nañ ko bu baax seen ndam bi nga xam ne sax am nañ ko devant Bournemouth ñaari bal ci benn comme ni nga ko fasile ci kër moom sax jot naa tuur ay rongoñ waaye nag benn bébé dong la am mooy que kat benn ci ay doomam ñu ñëw doxal ci club mythique boobee di Chelsea ek ñu ngi fësal. ci kayitu xibaar bu ñu soxandikoo Daily Star mooy que Manchester United nag mu ngi ci yoon nag proposé beneen contrat bu yees portugais bi nga xam ne depuis ba mu fi signé dafay wane boppam muy Bruno Fernandes et que sax jàpp leen bu baax ñu ngi koy waajal fay benn salaire bu dun loolu et que Fabrizio Romano mu ne Liverpool nag benn mbébét lañ am wala boog benn ci seen ay mbébét mooy ñu recruter benn joueur offensif ci mercato d'été bi. foofee ci Espagne li gën a fa seen ay xibaar mooy que kii nga xam ne mooy Arda Güler seen joonte bi ñu doon amal contre Villarreal moom dafa amal doublé. kon ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi en 4 titularisation jot naa digal 6 bi kon kenn du doomu Turquie boobee. waaye ki nga xam ne moo gën a ràññee ko ci joonte boobee moom mooy Alexander Sørloth bi nga xam ne kat ci te mbob bi nga am nañ ko devant les merengues les champions d'Espagne ñeenti bal ci ñeent moom mooy dugal 4 buts pour son club bem ñu leen di dëppale les Sous-Marins ek ci fukki ak juróom-ñaari simili la amal jaloore boobee waaye que diir de Carlo Ancelotti bi nga xam ne da ko doon tàccu nag
rien que pour montrer la classe du technicien italien et que pour préciser envers Charlotte et que ñi ngi fësal kat Barça moom kat dafay mujjee am ndam et que ñi ngi fësal ñoom kat dinañ doxal ci li nga xam ne mooy super coupe d'Espagne bi la saison prochaine xam nga ne super coupe bi léegi ñeenti équipe ñoo koy doxal dafay am demi-finale ak finale Lamine Yamal ginnaaw bi mu joxee ñu dugal kon bii mooy 10e passam décisive kon rien à dire pour aussi kookee di le jeune Yamal et que kon ñi ngi fësal kat Barça dina jàmmarloo ak Atletico club sax en demi-finale ci li nga xam ne mooy super coupe boobee comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi ndax Xavi dafay desandi foofee ca Barça loolee nag la ñëpp di xaar waaye nag li leer ba leer moom mi nga mooy Xavi nag voilà nag moom ak Laporta mën naa ne seen jëflante demetul noonu waaye supporters yi kat ñu ngi doon yuuxu naan Xavi reste Xavi na fa des bu fekkee kookee di Laporta sax doon nañ yuuxu à ce que mu démissionné comme ni nga fësalee ci kayitu xibaar yi waaye foofee ci Allemagne Bayern sonn nañ lool ndax ñoom kat dañuy tàqalikoo kookee di doxal naam bëggoon nañ mu desandi fa waaye dégguwuñ ci ay kàddu. kon ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi 7 entraîneur kat dañ leen gàntal ek ci ñooñe ñu mën cee lëm bu soxandikoo ci média allemand benn mooy Bild mooy Xabi Alonso Julian Nagelsmann Ralf Rangnick Oliver Glasner Thomas Tuchel encore Roberto De Zerbi ci mujj mooy Roger Schmidt comme niñ ko fësalee ndax Roger Schmidt boobee nee na dafay desandi ak waa Benfica wéyale liggéey bi ba 2026 et que Borussia Dortmund nag rejoindre club bu ci mën a Juventus Atlético Madrid ak Napoli bu ko defee ñu xëcc pour signer kooku di Mason Greenwood James Nursey moo fësal xibaar boobee et que ñu ngi fësal kooku di Jeremy Frimpong ñu nekk ci nag Bayer Leverkusen ceete bi Bild moo fësal xibaar boobee Real de Madrid Man City Arsenal Manchester United bëgg nañ activer loolee di clause bi ku ko teg ci table dina quitté ca Bayer Leverkusen ñu xayma ko ci 35 millions d'euros. ay statistiques nag wane na benn joueur bu xarañ la ci mi amal 44 matchs 14 bi 12 passes décisives. foofee ci Italie di gën a fës seen xibaar kenn mooy Lautaro Martinez jàpp leen moom lañ fësal ne kat mu ngi ci waxtaane club boobee di Inter naam amalagu ñu déggoo waaye aussi ñu ngi ciy xuus bu baax a baax pour rappel Inter mi ngi ci guddi bët setagul ndax comme ne ma ko fësale woon dañoo am bor bu 10 bi nga xam dañ ko war a fay. Ocatri benn fonds d'investissement la foofee ci Amérique. Boavista Football Club comme ni nga ko fësalee président benn mooy Fary Faye ancien international sénégalais boobee assuré nañ seen maintien nag ci D1 portugais boobee kon ñu félicité kat le président. et que ñu ngi fësal Mbaye Niang dugalaat na ek nag sur plante yi encore une fois contre Udinese malheureusement dañu mujj tembo benn bal ci benn ek ñoom ñu ngi xëccu nag pour bañ a wàcc ndax ñu ngi ci 18e toog avec 38 points ek nag dinañ am match bu rëy contre AS Roma ci 38e journée bi ek loolu sax moom mooy dernière ci série A bi kon dinañ def le tout bu ko defee kat ñu mën a doxal ci série A bi la saison prochaine ñi ngi fësal bu soxla ko ci WWE Sport ci 13 jonte yim amal ak club boobee di Empoli Mbaye Niang am na 14 bi ek kon voilà nag ñu samp laaj foofee est-ce que aussi ci performance yi mi amal ek xam ni nga xamee mooy que ba fa ñëw yàggu fa mu adapté wu rapidement xam na Italie bu baax que aussi jotul ñu convoqué ko en équipe nationale waaye loolee aussi dinañ ci xam dara au mois de juin. saison exceptionnelle de Nicolas Jackson 15 buts en Premier League mu amal 6 passes décisives kon li nga ko mën a wax mooy que réussir na saison am li nga xam ne nag moom lañ koy ñaax mooy que ci vacances yi mu gën a defaraat nag wàllu efficacité ndax bu ko defaree mën naa ne tey fii seen doxalang mën nañ fa séntu l'international sénégalais boobee ek kon ñu ngi koy ñaax wala bokk entourage am ku ci mën a jomaa si Camara xam na bu baax loolee ek Pape Matar Sarr aussi kenn demul mu des kooke di poste Google am na confiance ci moom ndax moom titularisé na ko lu mat 27 fois ci English Premier League ci 34 matchs yi ek moo amal 3 buts et que désormais service kenn mooy Bouna Sarr quitté na définitivement Bayern Munich et kon mi ngi sur le marché de transfert waaye ñu ngi fësal kat mën a utiliwaat foofee ci Ligue 1 waaye ban club lay doon loolee lépp dinañ ci xam dara au mois de juin loolee dafay tombel mercato estival bi ñu ubbi ko ek pourquoi pas foofee ci Premier League waa ko dis Bouna Sarr naam blessé yi sonoon na ko lool waaye benn joueur bi nga xam ne voilà dafay dem ba jeex et que kon ñu ñaan ko moom club bu mag a mag mu rejoindre waat tañal bi ndax manqué nañ lool ailier comme ni ñu koy waxee gaa ñëmale foofee xibaar yi di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.